auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ Mbàkke Madina alhamdulillahi alkarim muhammadin yonen ba moom wasan bi ak ñoñam seexul xadim majar kañaat alhamdulillahi alkarim muhammadin yonen ba moom wasan bi ak ñoñam seexul xadim majar kañaat bàcc ture gaawal a gaawal bëgg na gaaw ñanaaw ci sëtu daam ak sëñ ma ñaaw Cheikh Moustapha am Cheikh Abdoulaat bàccu ture gaawal a gaawal bëgg na gaaw ñanaaw ci sëtu daam ak sëñ ma ñaaw Cheikh Moustapha am Cheikh Abdoulaat niru na baay ba aw doxiin te niru maam ja aw toogiin ca maam ja na ngir foo ko seen soxlay nit ñi lay jëmmalaat amoon na bis maam tudd màggal la woon yoon wu gudd bisub keroog moo ko tudd fa sama kër dal di jógaat fukk ak juróom benn la waan ngir alxames la tombelaan ambutiyaas baa metti waan Cheikh Moustapha jëfam yaxaat bam ne tëll nit ñëppatiit ji ite moom ndax am na déet waxtu màggal nga ñëw di seet ngir tudd doom lii rëyaat te booba kat mbooloo la ba ca biir këram ca ëtt ba gis naa mbooloo ca ëtt ba ji jëm ma jër di njukkalaat te booba kat mbooloo la ba ca biir këram ca ëtt ba gis naa mbooloo ca ëtt ba ji jëm ma jër di njukkalaat ngir sama baay moo ni ma woon dogal ko ngant nii la waan màggal gi xat na ñàkk yoon kon coono bii bul ko wutaat moo tax ma dem ba biir këram laaj ko ñu naa léegi la dem ndekete woo fi nun la jëw giléegu wayaf jar na wayaat bisub keroog alxames la ajjuma gaaw màggal la Cheikh Moustapha kii kenn la ngir ay mbiram jar na xalaat xamal ne lii mu ma defal nit ñépp nag la koy defal Cheikh Moustapha jëf yaa ndawul ciy doomi Cheikh Abdoulaat lu xas saraax ci ay noppam du fàtte loola ciy mbiram néglisewul kenn këram soxla sum dégg jëmmalaat juddu gu réy ga mu amoon moo tax mu ngoy kun fa yëkkoon soow mu gomaay mooy soow mu doon mooy la mu namp jar na waat maam assu bintu sëñ ma ñaaw kookaa di ndey ja nee ma waaw sutub Seex Bamba ak sëñ ma ñaaw siddiiti mbaax ga dey ñëwaat maam assu bintu sëñ ma ñaaw kookaa di ndey ja nee ma waaw sutub Seex Bamba ak ma ñaaw siddiiti mbaax ga dey ñëwaat déglooti leen ma xuusa xuus ngir saa bagaan yaa fees a fees sëñ Muudu Faal moo tax mu fees moo ma mandal duy naa du yaat ngir maa ko laaj ci Moustapha mu Abdoulaat Cheikh Moustapha jukkil na ma ci Moustapha bagaan yu fees ba rembataat yaakaar juree jabaay baam ci Moustapha déglul nga xam ma wax la tuut ca baay ba kem nga xam ne jar na njukkalaat amoon na bis Cheikh Abdoulaat ko am tut bi ñëw fa xaat bisub keroog Cheikh Abdoulaat lii la ko wax waxam jaxaat bu ñu yeggee bisub tudd ba te jot gi néew ngir sang ba dinaa yabal ca tudd ba ku mel ne man Abdoulaat koo xam ne kii man rusuma yónni ko cax te sun mbër ma Seexul Xadiim may sun mbër ma Cheikh Abdoulaat wax jaare yaat koo xam ne kii man rusuma yónni ko sax fa sun mbër ma
Seexul Xadiim may sun mbër ma Cheikh Abdoul Ahad wax jaare yaat ba bis ba yegg see Mustafa la yónni def ko kilifa mu doy fa sëkk wuutu fa baay baa ko samp nang ko waat ku rus ta yónni ca Xadiim Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim baay baa ko wax lii jar na yéem moom rekkaam lii ba amaat yaakaar tax Cheikh Abdoul Ahad ciital ko daa ko jox xalaat boole ca daa ko laaj xalaat ciy Mustafa yiw nga yiwaat yaakaar a tax Cheikh Abdoul Ahad jiital ko daa ko jox xalaat boole ca daa ko laaj xalaat ciy Mustafa yiw nga yiwaat kuy tudd doom it Mustafa la koy booleel na ngeen ko fa ku faatu it Cheikh Mustafa jullee ga moom lay yabalaat kuy tudd doom it Mustafa la koy booleel na ngeen ko fa ku faatu it Cheikh Mustafa jullee ga moom lay yabalaat lu ma saxaw ci diine ji mboolem ci këri diine ji Cheikh Abdoul Ahad yónni ko ca ngir cawarteem gu rëy ga xaat ngir nii mu mel caag defar ak itte ji moom bu wér daa yàgg ak moom waxtu si xaar la ko amoon balak gi waat lu masa xew Cheikh Abdoul Ahad ne Mustafa gaawal jógaat ngir may sa baay jox naa la baat man mii di Cheikh Abdoul Ahad lii lépp nag baay baa ko def ci Mustafa dal di ko sëf lii rekk a tax mu am yëf nangu ndigal rek la gawaat ku ko yëgal aw xew mu jóg miinoon na ko ca baay ba nag ki ame ak ki ñàkk nag fu mu fi ame mu dem di kaat ku ko yëgal aw xew mu jóg miinoon na ko ca baay ba nag ki am ak ki ñàkk nag fu mu fi amee mu dem di kaat lii lépp teel a min lu baax mbaa xam nga raw na xotti baax Cheikh Moustapha moo weesu baax jikkoy yonen la sof sofaat lii lépp teel a min lu baax mbaa xam nga raw na xotti baax Cheikh Moustapha moo weesu baax jikkoy yonen la sëf sëfaat wéel barab ya laaj turam ku faatu it mooy jëkka dem teew fa di xaar lii mooy li am du cof ndigal ngir baay ba xaat da koy gungeet ci barabam bañ rob ko nag mu door a dem te dana teew ci saraxam jóg leen ñu gaaw ko njukkalaat du cof mindéef kum mën a doon day xool ca moom kun fa yëkkoon te muslaam xaja ki seen wii melo daal rëy na rëyaat lu nit xeebu bëtam gisul fexeel ba doon nit kuy dëggal loo bëgg it la lay defal billaahi lii jar na wayaat mindéefi ñépp nag la gaw di leen liggéeyal nee ma aw di leen defal lu ne ni taw soxla sun dégg gaaw fa jaat xam-xam la giir am ca lu doy xuraan ja nag la jëkka duy fa mahmuudan koso la xëy duy fa lu doy daldi xëyaat fa seex sooy bu bay tëxam jaar na fa nag gaw ndigalaw toog fa balaqi mébétaw te alxuraan jëmus la faat ci sëñ abibu boof na fa ba am fa xam-xam yàgg fa foofee la ne ba jànge fa xam-xam yu doy ak di xalaat Cheikh Abdoul Ahad dal di ko jël jébbal ko baay ba lii ndawul Cheikhil Basiir mi yàlla fal foofee la yéeg baam lu naat foofee la am tërbiya foofee la ame tarxiya
foofee la ame tasfiya foofee la duy ba duy duyaat foofee la ame terbiya foofee la ame tarqiya foofee la ame tasfiya foofee la duy ba duy duyaat gannaaw demuk Serigne Basiir la ànd ak Moustapha Basiir am ngërëmam ni sëñ Basiir lum am jébbal ko wutiwaat gannaaw ba nag Cheikh Abdoulaat jegeel ko boppam mu ñëwaat ngir ab liggéeyam gën a naat ngir ay jëfam yu rëy yaxaat mu wax ko Moustapha Basiir mu bég ca lool ngir sëñ Basiir keroog la dar baayam bëggiir jikko yowoon fa Abdoulaat keroog la jaay njureel ganak def taalibeem te gëm ko nag lu baay ba wax mu dal di jóg ba def ca lool mësta amaat mbëggeel gotar ca baay ba moom Cheikh Moustapha jikkoom ya moom xol ba rafet ànd ak sagoom du cof ndigal te du ko faat mbëggeel gotar ca baay ba moom Cheikh Moustapha jikkoom ya moom xol ba rafet ànd ak sagoom du cof ndigal te du ko faat lum masaam jox Abdoulaat baayam ba Seexi Abdoulaat te Moustapha te mag jaxaat da koy bégal di jëf-jëfaat magam ja Moustapha al Basiir lañ ko joxoon ngir sëñ Basiir mu nangu lool ngir sëñ Basiir ngir baay ba moo ko jébbalaat ay addiyaam fa baay ba daal rëy na ba ne xula misaal lu masa bay daawu ko laal da koy joxe dem wutiwaat bam gisatul Cheikh Abdoulaat fa Abdou Khadir lay bayaat wasaaliwu baayam yaxaat lu masaam fab joxeaat ba Moustapha Basiiru dem mu jël ku baax teg ca kanaw Cheikh Muntaxa telu mu aw jébbal ko tey feddliyaat te Moustapha te mag jayit sëñ Siidi Mbàkke mag jayit ngir moom la jàppe baay bayit lum amee joxe tey fulaat sëñ Siidi Mbàkke nam ko def sëñ Siidi moom it nim ko def seenu diggante rëy na faf Cheikh Moustapha am nga lu naat sëñ Siidi Mbàkke nam ko def moom it sëñ Siidi nam ko def seenu diggante rëy na faf Cheikh Moustapha am nga lu naat Cheikh Muntaxa mas na koo wax banaa la xel bu yàgg sax ngir ji la wax du léeb du kaf yaa Moustapha ñeenaa la xaat am ngay ngërëm ci Muntaxa yow Moustapha bëru tuxaa du cof ndigal ca Muntaxa ndigal lu ñëw mu xëy jógaat am ngay ngërëm ca Muntaxa yow Moustapha bëru tuxaa du cof ndigal ca Muntaxa ndigal lu ñëw mu xëy jógaat du mos mbayam ma Moustapha sëñ Siidi mi di kilifa ngir lu mu bay moom Moustapha jox ma gi sëñ Siidi wutaat mbëggeel gu tar ca maam ja daam Ahmaduna xayru imaam mooy saafaraam jam def humaam ngir moom la diir ba jam jamaat Sëriñ Tuubaa la def xolam ngir moom la jox itam mbiram mbëggeel ga daa sax ci xolam meññan mu sax ba ñor ñoraat Seex Muntaxa nee na ko waan yaay saa wéttal la ko waxoon waxtu suba ba waxtu ngoon saa xol bi yow la di xalaat ma Samba Tureem Abdoulaat bul natt géej caay walaat loo man di wax ak di xalaat doo jeexal doomi Abdoulaat
ma samba tuureem abdulaat bul na tiggee caay walaat loo mën a wax ak di xalaat doo jeexal doomi abdulaat Cheikh Moustapha na fan wa doy ak wér giit mu am lu rëy barke samaam ji tëdd ngay nga làq may yu rëy rëyaat Cheikh Moustapha na fan wi doy ak wér giit mu am lu doy barke samaam ja nekk ngay nga làq may yu rëy rëyaat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëñ bàcc ma Samba Touré way ko Alaaji Sekk nettali ko fii ci studio Nouveau ji su ko dégg yàlla. mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimag Yaqin TV ngir ngeen man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bàcci Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Xaadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi